La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bismillah nangi nun sunu waaja jarawo borom jurul ma Yàlla may ay ndam sama tiisa alhamdulillahi nani zul arsi mulkil karim defar na moom ñu jër di kenn ci ñoom mam yoon murid wi jaar naa ko seeti tey ji àdduna seexi su yooxi na buuna maam li ci nun mam ngir géej la maam du xaaj nu jeex te mbambulaan mu ndox ma neex nan ak dëtëm du tax mu jeex cey seexina seex Seex Saaliw woo wetal nga noo sa dem gi daal jaaxal na noo yow la nu xam nga dem ba noo des fi nun ku nuy defal Seex Saaliw woo nu daa xamal Yàlla ak Yonentam bi bégal tarbiya moo nu ko amal kuy wutu kii ci li amul bu yëg lu woon du nu fi walaay kun dem na du moom kat bani fa Seex Saaliw ñibbi naa jooy naa ko joo yu xol yu foor ñàkk naa wurus wu foor jant la moom moo tax mu yow xamal bu yëglu woon du nu hinde wallaay kon nu dem tax na du moom kat bani fees kuy wutu kii ci lii amul àddina yaa ka mën a war xamoo ku baax xamoo valeur ku fi taxaw di nga ko wër su melokaan amul solo La ilaha illallah